asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy Serigne Aliou Ndiaye dëkk Touba Serigne Aliou Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ci risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee jaa ngeen jëf. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin nu dil siwaat sunu bindu risaala tey mooy sunu juróom benneelu jotaay insha allahu taala noo ngi war a tàmbalee ci wa yajibu alwuduu min zawali al aqli ñu fàttali ne noo ngi nekkoon ci yi nga xam ne day yàq njàpp wala boog day waral njàpp yi nga xam ne boo amee njàpp bu la dalee jàppal ne njàpp ma yàqu na waa ngaa jàppaat ndem bëgg nga jaamu yàlla boole woon na ci tamit ak sangu yi nga xam ne mooy waral sangu janaba mu ne wa yajibu dana war al wudu jàpp min zawalil aqli ci tàqalikookum xel bi nawmin ci ay nelaw mustasqalin yu di ñu diisal aw igmain wala xëm aw sukrin wala mandite aw taxabuti junuunin wala saddum ak ndof ñenn ñi ko firee saddum jinne bokk na ci liy yàq am jàpp mooy nit ki saa yoo xamee ne xelam dafa dem nga xam ne diggante bi njàppam mën naa toj te du ko yëg ndax léegi àndatoo ko sam xel perte connaissance saa yoo xamee ne àndatoo ak sam xel nga xam ne sa njàpp bu tojee tamit doo ko yëg loolu sabab la ci ñu àtte ne kon njàpp ma yàqu na ndax dafa wóoratut loolu nag la la jox misaal ne la mën naa nekk ci ay nelaw nga nelaw ba xamutoo ci sa bopp dara mooy moo tax mu ne nelaw yoo xam ne dafa diis ne bu fekkoon ne nelaw nga sax waaye nelaw yi kat oyof na ma nga xamee ne yow yaa ngi nelaw waaye daanaka lépp lu xew man nga koo yëg su boobaa dañu wax ne bu nelaw ya guddee rek la ñu sopp njàpp ma waaye bu nelaw ya gàttee incha allah kenn sax sopp ko ci incha allah kon nelaw moom lañ cee bañ daal mooy diis bu xasee ba diis moom nelaw yi diis moom xamees na ko mooy jamono joo xam ne kii nelaw lu bari mën naa xew mi ngi doon wér dem na ba kurus gi wadd te yëgu ko wala muy nelaw ba gimiñ gi di génn ay tiflit te moo sa yëgu ko wala muy nelaw bay mbëkk nit ñi wala muy nelaw yoo xam nit mën naa dugg ci nee bi jël dara nanga wala nit ñaa ngi waxtaan te yëgu ko waaw yooyu diis na su boobaa yooyu moom lu mu gàtt-gàtt rek day yàq njàpp ma tàqali ko ngokkum xel mën naa nekk ci lu mel ne xëm wala mu nekk ci lu mel ne màndi dégg nga wala lu mel ne ku yor ay rab di say wala yu ko nuru saa yoo kon yooyu yëpp day waral am jàpp way jibu dana war alwudu jàpp minal mola masati ci laalante li lazati ngir bànneex wal mubasharati ak jonjonte bil jasadi ci yaram li lazati ngir bànneex dégg nga bokk na ci yi waral njàpp góor ak jigéen ku ci laal sa morom laal boo xam ne laalu bànneex la nga xam ne jële nga ca bànneex wala boog jublu woon ko ca ak doonte jële woo ko ca day jàpp ne loola day waral am jàpp kon laalante mooy laal nii rek laal yaramu jigéen wala jigéen laal yaramu góor te ba mu koy def mu jublu ca bànneex wala jubluwu ko woon waaye da ko ca mujj am rawatina nag joññoonte ay yaram ndax joññoonte moom moo raw laalante waaw joññoonte ay yaram bu baax waaw ni ngi téye loxo bi di ko laal moom daal xeet waraay loolu moom ba tey day waral njàpp mu yàqu wal xublati ak fóon li lazzati ñeel bànneex mooy ngir bànneex waaw maanaam góor ak jigéen ku ci fóon sa morom fóonu bànneex day yàq njàpp ma kon fóonu xeetu fóonu yërmaande wala fóonu tàggoo nga xam ne du nekk ci gimiñ insha allah bu fekkee ne day dellu ci àtteb laalante ka rek bu fekkee ne jubluwaay ba du bànneex te amoo ko ca loolu dara néew ci waaye fóonu gimiñ moom lu ci ëpp borom xam ne dañuy wax ne moom dañuy jàpp ne rek mut la xam day yàq am jàpp ndax néewaana ndax lu ci ëpp bànneexay tax moom fóonu gimiñ
wa min masti zakari bokk na ci li yàq njàpp ak ci laal sàkkara góor laal ab sawukaayam loolu day yàq am njàppam. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci hadis ba moo jàngale woon ne bu fekkee ne nit ki góor gi dafa laal sàkkaraam na jàpp. ida massa ahadukum zakarahu falyatawadda na jàpp. kon góor bu laale ab sawukaayam mu laal ko nag ci loxol bopp waxuñu nag mu sol ay gants wala mu laal ko ci tubayam nga téye sa tubay nii téye sa sàkkara loola du yàq njàpp mi maanaam day nekk direct der bi ak der bi ñooy laalante der bi ak der bi sa sàkkara si bopp nag moo tax ñu waxuñu sàkkara si keneen ab sawukaayu keneen waxuñu loolu. waxtu li fa wuute nañu fii massil mar'ati ci laalug jigéen farjaha am pëyam ab sawukaayam fii ijaabil wudu'i ci waralug njàpp ma bi daalika ca loolee. waaw ndax jigéen moom bu laale ab sawukaayam am njàppam day yàqu ñetti wax am na ci. am na ñu ne moo góor a yem waaw bu laalee ab sawukaayam ak nu mu ko mën a laale rek am njàppam day yàqu. am na ñu ne déedéet am na nu mu koy laale bu laalee kaw ga yàqut waaye bu fekkee dafa dugal baaraamam ci biir loolu day yàqu. am na ñu ne déedéet jigéen moom nu mu mën a laale ab sawukaayam du yàq am njàppam wax jooju nag moo gën a wér. jigéen nu mu mën a laale ab sawukaayam rek loolu du yàq am njàppam mooy li gën a wér ci yoonu Maalik. waaye jub dana war ab tuuxu sangu nga koy firee waaw day mel ne génn na ci jàpp waaw su ko defee nag lu mel ne murtat tamit nga bàyyi xel ne nit ki bu jàppoon ba noppi ginnaaw ba ci diggante bi wala ayaasu billah mu tubbi waaw kooka doonte ginnaaw bi tuubaat na tamit dañuy jàpp ne njàpp ma day yàqu ndax la in ashrakta la yaxbatanna amalu boo bokkaalee rek loo defoon yàqu na te njàpp ma lu mu defoon la. waaye jibu dana war a tuuxru sangu mimma ca la nga xam ne zakar naa tuddoon nañ ko min xurujil maay ci génnug ndoxu maniyu ak daafixi bay aji jañu li lazati ngir bànneex ne moo ko génne fii nawmin ci ay nelaw aw yadawatin wala ci yeewu min rajulin mu bàyyi ko ci góor aw imraatin wala mu bàyyi ko ci jigéen aw inqitaa'i damil xaydati bokk na ci liy waral sangu wala doguk dereti mbërët awil istixaadati wala boog doguk dereti jorngeel dereti feebar loolu nag xëy na njuumte la ndax moom du waral sangu awil nifaasi wala doguk dereti wasin aw bi maxibil xashafati wala ci fàddu bopp sàkkara fil farji ci pëy fa in lam yunzil ak doonte génnewul maniyu waaw doonte génnewul maniyu nee na bokk na ci liy waral sangu maniyu moom la jàngaloon ndox moom di génn tey puusu bu fekkee dafa génn ci anamuk bànneex waaw bu fekkee dafa génn ci la ko baaxoo génne muy bànneex ba ko baaxoo génne ko day waral sangu waaye bu fekkoon ne dafa génn ci anamuk wéradi wala yu mel noona incha allah wala sax bànneex la waaye bànneex bu baaxu koo génne kon du waral am jàpp bam des nag bu fekkee day nelaw moom duñ ci sartati bànneex ki tëdd di nelaw yeewu jekk-jekk gis ne génn na maniyu kooku xam nga yëgu ko waaw yëgu ko kooku du tee nag sangu war ko moo tax mu ne moo xam ci ay nelaw la wala boog dafa yeewu maniyu génn ci moom moo xam maniyu ci góor la jóge wala ci jigéen dégg nga loola day waral sangu aw inqitaa'i damil xaydati bokk na ci li waral sangu jigéen bu gisee reegal bu gisee deret ci baax ba mu jeex ak kooko kon sangu janaba war na ko daa war a sangu li mu wax ne dereti jorngeel loolu moom daif la maanaam dereti feebar deret yoo xam ne bokkut ak dereti reegal di génne ci kanamu jigéen kooko moom bu jeexee xëy na sopp nañ ci rek bu mënee sangu ñu sopp ko waaye nag du waral sangu moom loolu du waral sangu naka noonu bokk na ci li war a sangu jigéen bu gisee dereti meret dereti wasin bu ko gisee ba mu jeex war naa sangu bokk na ci li war a sangu mooy bopp sàkkara góor bu duggee ci am pëy bopp sàkkara góor mooy li ñuy xarafal ci moom rek mooy alkamratu
bopp sàkkara si bopp ba bu duggee ci pëy rek waxuma la lépp waaye bopp bi donc bu duggee ci pëy ak nu mu pëyoo rek waaw dañuy wax ne ak moo xam ci jigéen la ko def moo xam ci góor la ko def ku sàggan ba dem di ko def góor kooka day war a sang ak ci sax loola bu nekkul doomu aadama moo xam dafa ku sàggan ba di ko séq ak pap aw bëy wala xar wala yu mel noona ba tey day war a sang moom daal bu tàbbee ci pëy rek góor jigéen nit ñàkk nit day war a sang marib alxasafa mooy li ñuy bu ñu xarafalee góor bopp bi ba booba rek loolu mooy alxasafa bu tàbbee ci pëy rek day waral sang ak doonte man yu génnul nag loolu moom duñ ci sàrt man yu ndax man yu moom jàngoon nañu ko léegi ci ginnaaw ndax jàngoon bu génnee ci anam bam baaxoo génne ak la ko baaxoo génne day waral sangu janab moo xam danga nit ki daa sëy wala sëyut waaye nag ki nga xam ne dafa jël bopp sàkkaram dugal ko ci am pëy kooku moo xam génne na man wala génnewu ko sangu janaba da koy waral mu leeralaale nag menn masala mooy fàddu bopp sàkkara sawukaayu góor sawukaayu jigéen wa maribul xasabati fàddu bu sàkkara fi la ji ci pëy yuujibul xusla yuujibu day waral al xusla sangu wa yuujibu day waral al xadda géttan wa yuujibu dana waral as sadaaxa ak can wa yuxassinu dana sengewuloo azawjayni ñaari way dencante wa yuxillu dana daganal al mutallaqata jigéen dañu fase woon talaata ñetti yoon kum koy daganalal li la si ñeel ka nga xam ne tallaqaha fase woon na ko wa yufsidu dana yàq tamit alxajj aj wa yufsidu dana yàq sawma koor dafay dugalaale loolu rek muy ay masala yoo xam ne yu am solo la dafa wax ne fàddu bopp sàkkar moom bari na lu muy waral benn dana waral sang dugg bopp sàkkar ci pëy dana waral sang doonte góor gi dafa dem sëy ak jigéen ñi ba mu dugalee bopp sàkkaram ginnaaw mu génne waat dara koy far bàyyi lu tee war naa sang ba tey day waral géttan mooy jigéen joo xam ne du sa soxna doonte góor gi bu xasee ba dugal lu toll ak bopp sàkkara si rek kooko su boobaa moom même bu yemoon foofu àggalewut jàpp na loola njaalo la dañ koy gëtal naka noonu day waral ak can nit ki buñ ko mayoon soxna xam nga nit ki buñ ko mayee soxna bu fekkee dafa fase soxna sa dañoo tàqalikoo te jutta wéet ak moom sëyut ak moom genn wàllu can lay joxe léegi nag bu fexasee ba wéet ak moom jigéen ñi moomam can képp léegi nag li muy leeral fii mooy lan mooy bu fekkoon ne waa ji dañ ko may soxna ñu tàqali ko ñu ne ko yow kat wéet nga ak soxna si ndax li waral lool mooy sëy nga ak moom mu ne déedéet man day maanaam sama bopp sàkkara dong moo jot a dugg man daal jutumaa sëy bu àgg bopp sàkkara dong moo jot a dugg dañ naan ko waaw bopp sàkkara bu jotee dugg rek day moo nga sëy ak moom ñooyam kon léegi jigéen ji can gu mat sëkk nga koy jox can gu mat sëkk nga koy jox naka noonu fàddu bopp sàkkara ci pëy góor ak jigéen maanaam ñaari way dencante buñ ko xasee ba def rek dañuy jàpp ne ñoom ñaar mas nañoo jote kon dañoo sengewu mooy lan mooy nit ki bu njaaloo wala ayaasu billah ndax dañ ko war a dóor téeméer yar wala ndax dañ ko war a faat fekkee ne dañ ne moom kat mësta jaar ci ab sëy wala boog mas naa takk soxna waaye jot a wéet ak moom xam daal dañ ne moom célibataire la mësta takk soxna takk bu wér ba joteeg moom boobu mas naa takk soxna sax waaye laataa muy séq ak moom ca la ko fase kooku su boobaa kooku ku mel nii mu njaaloo dañ koy dóor téeméer yar waaye bu fekkee nag kon mas naa jaar ci ab sëy doonte sax jamono jii moom célibataire waaye mas na cee jaar maa amoon na soxna xëy na dañoo tàqali ko wala boog jamono jii sax mi ngi am soxna waaw kon kooku bu njaaloo ku mel noonu bu njaaloo dañ koy faat léegi nag waa ji bu fekkee ne dana dëgg la man mas naa am soxna de waaye dama sëy ak moom ba bopp sàkkara si dugg dong loolu rek laaj jot a am ginnaaw ma fasewaat ko dañ naan ko loolu ku ko def moo nga sëy ak soxna sa ñooyam mu ne day sengewuloo ñaari way dencante naka noonu day tax kiñ fase woon ñetti yoon baada saw ji day tax nga mën koo dencaat maanaam góor bu fase woon soxnaam ñetti fase ñu ne ko bala nga yëg jotaat faaw keneen denc ko ba sëy ak moom keneen ka ko denc bu sëyoon ak moom ba bopp sàkkara dong dugg nga xam ne foofu rek la yam
kooka su boobaa dañuy jàpp ne rek lañ bëggoon moom am na bu ko fasewaatee da koy tàgg maanaam waa ji ne sama soxna si ma fase woon ñetti yoon ba keneen takk ko kooko jot naa sëy ak moom waaja doonte sëy ak moom sax bopp sàkkar dong la jot a dugal gannaaw ba mu foofa la yam gannaaw ba mu fase ko tamit day jàpp ne sëy naa ak moom daal dañ laa bëgg a jàngal fii ne la fàddug bopp sàkkar ci pëy sëy lañ koy jàppee rek lépp lu sëy di waral moo ku sëy ak jigéen ba àgg fa mu war a àgg ñooyam rek ñooyam loolu lañ la bëgg a jàngal fii rek naka noonu day yàq aj ku aji màkka bu defee loolu ak ajam day yàq am na fu muy tollool mooy bu demee ba nga xam ne rek taxaw na arafa ba li fekk taxawul arafa wala sànneegul jamra aqaba loolu danañ ci ñëw bu ñuy jàngale wàllu xaj ko ajam day yàqu ba tey day yàq koor nit ki bu fekkee dafa woor dem joteeg jigéen doonte maxiibul xasafa moo jot a am fàddu bopp sàkkar ci payit képp fa la yam du tee moom mu sëyoon ak jigéen ji ba mu jeex tàkk ñooyam rek mi ngi jàll nee na wa ida ra'at ndéem gis na almaratu jigéen ji maanaam dafa bind wa ida ra'atil maratu noonu la war a bindee ndax wa in talaahu alifun wala mufaktir maam wa ida ra'at mooy baat bi waaye boo ko bëggee boole nag wa ida ra'atil maratu kon lay doon kon wa ida ra'at ne bu gisee almaratu jigéen ji alxasata ñooy wax albaydaa bay aji weex karat mu sangu wa kadhalika niki noonu ida ra'at bu gisee al jufuufa fendig pëy ma taharat mu sangu makaanaha ca saasa mooy ca barab ba rek mooy fa saasa ra'atu moo xam ne gis na ko baada yawmin ginnaaw benn fan aw yawmin wala yaari fan aw saatin wala waxtu maanaam jigéen bu fekkee day gis dereti baax ba mu yàgg dafa am lu ñu tuddee ñooy maanaam bu demee ba dereti baax ji waaj a jeex dafa am ndox mu weex muy génn ndox mu weex moomee day wane ne dereti reegal yi mi ngi waaj a jeex bu génnee rek gis ne kon léegi set na maanaam màndarga la muy wane ne dereti baax ji jeex na moo tax bu génnee rek jeex tàkk yam foofa kon ndaw sa na jëru muy xaar waaw na dem sangu rek ndax lu màndarga la muy wane ne dereti baax bi jeex na ndox lay doon mu mel ne laso jigéen ñi buy gisee deret baax ba yàgg deret ji arrêté mu kanamam fen di ab sawukaayam nee ñu ni nga koy xamee mooy da ngay jël jigéen ji day jël wëttéen wala morceau bu set bañ a nekk morceau bu tilim wala mu am dara ci micro ndax foofu loo fay dugal na nga ko war a xool ndax day infecté mu dugal ko ci kanamam wëndeel daal di koy génne bu ko génnee te gisu ci dara ci deret mën naa tooy nag ndax kanamu jigéen noonu la baaxoo waaye deret la ñuy xool foofa bu dugalee wëttéen ba wala la muy dugal génne gisul dara ci deret la day jàpp ne kon fendi na loola màndarga la muy wane ne dereti baax ba jeex na ñaari yi màndarga la bu ko gee rek mën naa gaaw dem sag jurut muy toogaat moo tax ma ne makkaanaha lii nag moo xam dereti baax yi da koo gis benn fan mu dal ko mu gis ne set na alxasata ñëw na wala boog aljufuuf wala ñaari fan wala boog lim gis dereti baax sax matul benn fan waaw daa xëy suba gis ne dereti baaxam jeex na mu toog ba ay 10 heures mu gis ne moom daal set na waaw moo xam gis na alxasata wala gis na aljuf kon day jàpp ne set na du continuer di toog jigéen ñi dañuy def erreur continuer toog rek naa waa damay gën a wóorlu su ko defee nag am waxtu julli yuy jàll doo ko julli waaw loolu dëgërut summa aawadaha topp ndem deret ji dikkalaat na ko baamu na ko mooy deret ji ñëwaat na waaw andi na ko sax summa ina aawadaha topp ndem dikkalaat na ko topp ndem baamu na ko damun deret awat wala mu gis moom ndaw si sufratun lu gel waaw kudratu wala tikk mooy xonq tarakat mu bàyyiwaat asalaata julli ga waaw maanaam jigéen ñi bu demee ba jàpp na deret ci baaxam jeex na gis na daa set na mu daa dem sangu ji tàmbalee jaamu yàlla bu ko deret ji dikkalaatee day xam ne kon ndekete deret ji jeexutoon bu gisee jëmmi deret ci boppam wala mu gisaat lu nuru deret loo xam ne dafa gel dafa puur xaw a ros
wala boog lu xaw a nuróog raxasiitu yàpp ndaw la bu ñu raxas ba noonu muy xaw a xonq bu oyof boobu kon day deret ja kat ndekete jeexutoon mu bàyyiwaat julli yoatte kuy gis deret yi baax lii nag mooy koo xam ne deretam maanaam buy gis deret yi baax day tëbee waaw da gis maanaam bu fekkoon ne juróomi fan la koy gis juróomi fan yi du tegaloo day gis ñaari fan daal di set bu setee na sangu tàmbali amee bu ko gisaatee jël boobu yokku ca kon ne am naa ñett de bu setaatee tàmbali jaamu yàlla waat bu ko gisaatee mu jël booba tekki ne ñeent ba keroog aadaam mat ba keroog aadaam di mat waaye li mata wattandiku mooy jigéen di gerte baax gis ñaari fan mu arrêté man juróom laa daa gis naa xaar juróom léegi nga xam ne kon deret ji set na mu toog bañ a jaamu yàlla bañ a sant loolu dëgganut te bori julli yu mu ci am ay bor la yu mu war a fay moom kay deret moom fu mu arrêté rek nga gis na ñëwatut moom kay bu la waxtu julli mukk raw waxtu julli wu jub si bu agsee te gisaatoo dara demal nga sangu te julli bu yàlla deret ñëwaat nag noonu nga koy wàññee ba sa aada mat ba fan yi nga ko baaxoo gis mat fan baaxoo gis bu yàlla dogalee mu mat tuut dolli benn fan ba bu fekkee dugut nga dolli beneen bu fekkee dugut nga dolli beneen foofu la mën a yem waaw ñu nag dañuy defe ne nag da ngay dolli di dolli loolu njuumte la misaal jigéen yi nga xam ne ñetti fan la baaxoo gis deret mu gis ñaar gis ñetti fan mu ñeenteelu fan ba deret ji arrêté wu da cay dolli bis boobu ba xam bu baax na bu dugut mu dolli ca beneen xam dolli boobu ñeent lay doon dolli beneen muy juróom bu dugut mu dolli beneen muy juróom benn bu dogee nag moom du dolli dara yooya ñeent la baaxoo woon a gis wala boog ñett la baaxoo woon a gis dolli ne ñett ci anam googu ma wax di par benn bu dugut nga dolli beneen ba mat ñett muy juróom benn juróom ñaareelu fan ba bu xëyee gis deret it na jàpp ne deret feebar la du tee day sangu te jaamu yàlla waaye nikku ne day dolli di dem rek ñeen maanaam du jaawis tilka xamsata asar noonu lañ ko déggee defe ne da ngay dolli di dem rek loolu nag dégg ni njuumte la nee na summa isan qataha topp nem dog na anha walis ko bu fekkee deret ji dafa arrêté waat irtasalat mu sangu wasallat te julli waaw su ko defee bu fekkee deret ji day dogay di ñëwaat maanaam baaxam juróomi fan yi mu ko baaxoo gis daal du tegaloo day am ñaari fan mu dog mu la julli benn fan ñaari fan ñetteel mu ñëwaat na bàyyiwaat julli rek waaw yoraat nekkaat kuy gis regalam mu jeexaat deret ji arrêté waat mu sanguwaat dem di julliwaat deret ji ñëwaat noonu la koy jàppe ba keroog aadaam nag waaw moo tax jigéen ñi war nañoo gëstu fànn yi bu baax ndax daal ñoom ni ñuy gisee régal moom ñoom dañuy toog rek moom daal duñ ci lijjanti yu bari waaw te julli war nga koy nemmiku di xool ba xam ndax sa deret ñëw na wala arrêté na ndax saa yu arrêté fekk waxtu julli dugg waxtu woowa da nga ko war a julli walakin waaye daalika loolu kulluhu léppam kadamin waahidin dañ koy considérer mu mel ne jenn deret fil iddati ci àtte bi idda wal istibra ak laablu waaw idda ak istibra mooy jigéen ju ñu fase diggante bi muy toog yàlla sant ko mu toog bala moo amaat boroom kër la ñu tuddee idda istibra mooy jigéen joo xam ne dafa am ko jot moom ñu bëgg a xam ba xam buñ koy toogloo ngir xam ba xam ndax jote gii mu jote kii mbaa ëmb jógewu ci moom lañ laab léegi su boobaa nag kooka ci ay deret lañ koy defee waaw dañ naan jigéen ji kat ndekam boroom kër bi fase na ko dafa war a gis ñetti deret waaw dafa gis ñetti deret wala ñetti laab wala ci ngiru maari ñetti laab la ñuy wax su boobaa nag duñ nangu bu fekkee ab diggante bu gàtt rek mu gis fi deret mu jeex waaw diggante bu gàtt mu gis deret mu jeex ñu bëgg ko wàññi daan na lii kon deret la boo liggéey bu gisati deret ñu bëgg a wàññi lool ne kon lii deret yi baax la nga xam ne kon diggante bu gàtt iddaam mën naa jeex déedéet kon faaw rek deret ja muy gis dana mat genn wàllu fan wala boog bis bu mat sëkk sax nga xam ne moom da ko gis rek gën jaa néew waaye gis deret mu daal di gaaw ne sotee daal di jeex tàkk loola moom duñ ko jàppee deret yi reegal maanaam duñu wax ne kon am na
am na benn baax nga xam ne kon lu mel noonu bu ko gisee ñetti yoon daal di bëgg wax na jeex na déedéet waaw déedéet loolu moom deesu ko nangu loolu lépp jenn deret la maanaam jigéen ji defee mu war a gis ñetti deret léegi le 1er janvier mu daal di gis deret mu ne soteet mu jeex tàkk mu teg ci ñaari fan ñetti fan gisaat deret mu ne soteet nang loolu duñ wax ne lee reegal la lii reegal la de kon day gàtt di déedéet kon gàtt lu bon kay weer wu nekk rek benn reegal lañ ca mën a wàññi xatta yebuda mbate mu soree maanaam maa bayna damay ni la dox ca diggante ñaari deret ya la thamaniyata ayaamin lu toll ne wala lu mel ne juróom-ñetti fan aw asratin wala fukk waaw yakunu ba muy nekk xay moom di dereti mbërëg mu tanafan bu di mu ñu sos moom mu beesaat maanaam la ñoo mën a jàppe ñaari deret yu ndaw si gis bala ñoo mën a jàpp ne benn mu nekk reegal bu beru la ñoom ñaari deret yi lu gàtt danañ soree nee na juróom-ñetti fan wala fukki fan te fekk la gën a wér sax mooy fukki fan ak juróom waaw diiru fukki fan juróom moom loo fi gis rek jàppale benn reegal boo deret nag toog fukki fan ak juróom gisaat deret day jàpp ne kon deret jii bukkut ak ju njëkk ji ñaari deret la lii dereti baax ju yees la jigéen ji dañ koo fase ñu xamal ne ko da ngay iddawu ñetti deret gisee deret matul fukki fan ak juróom mu gisaat deret dañuy jàpp ne loolu jenn deret la su fekkee dafa gis deret toog fukki fan ak juróom mu gisaat dañuy jàpp ne ko loola ñaari reegal yu bukk la dañ naan ndaw si am nga jenn deret amaa nga jeneen kon boo amee yeneen ba mu set rek dañuy jàpp ne am nga ñetti deret waaw bu fekkee ci ñi nga xam ne ñoom deret la ñuy wàññi waaye duñ wàññi ak laab mu ne ngir Maalik laab la ñuy wàññi moom la ñu war a wax sax nag ndax moom téeram la ñuy jàngale fiqhu Maalik waman jigéen joo xam ne tamaada ku wëy na bihaa ak moom ndaw soo xam ne deret ji dafa konne ak moom moo addamu deret ja balaxat mu jot mu toog rek 15 yawman fukki fan ak juróom suma hiya toog moom ndaw si mustaxaadatun ku ñuy atte feebar la ku ñuy jorngeel loola tatahharu mu laab mooy dana sangu wa tasuumu tey woor wa tusalli tey julli wa yatiha te koy dikkal zawjuha jëkkëram ja jigéen joo xam ne moom dafa tàmbale gis deret yi baax muy continuer dem rek gis benn fan ñaari fan ñett muy dem rek ndax ne deret ji moom daa continuer moom dañ koy bàyyi rek dañaa ko waaw loolu lépp la mën naa nekk dereti reegal jàppal ne yow yaa ngi ci àtteb dereti reegal bu demee ba am fukki fan ak juróom nag ñu ne ko moom dereti reegal foofu mënu koo weesu waaye juróom fukki fan ak juróom mu xëy gis ñu ne ko kon yow léegi dereti reegal ji jeex na demal nga sangu ji tey julli kooral da ngay war doonte deret yi ngi continuer génn tamit deret jooju lu ko topp dereti jàngoro la deret jooju téewuta julli téewuta woor li mu wax ne borom dikkal ko nag loolu moom xam naa mi ngi aju ci borom këram ndax loolu xelam nangu na ko ndax kanam bu jigéen buy génne deret ndax kooku dana neex a joteen waaye daa bëgg wax rek mooy atte bi moom teggiku na moom njëkk ji bu jotee moom duñu wax ne am na bàkkaar ndax dafa sëy ak jabaram jamono yi muy gis dereti reegal ndax lii du dereti reegal kon léeg-léeg jigéen dana gis deret ba noppi fekk ne war naa julli waru koo yàqal julli waru koo yàqal xoor loolu nag jigéen cee góorgóorlu bu baax wa ida ndeem dog na damul nifaasi dereti wëñ wa in kaana ak doonte dafa nekk xorbal welaadati di jege njuréel ga du jege accouchement ba iqtasarat mu sangu moom ndaw sa wasallat te julli wa in tamaada ndéem wéy na biha ak moom addamu deraje jalasat mu toog 60 laylatan juróom benn fukki fan rek juróom benn fukki guddi juróom benn fukki fan su martasat mu sangu wa kaanat mu nekk mustahaadatan di ku ñu jorngeelloo tusalli muy julli wa tasuumu tey woor wa tuuta uta def na jote ak moom mu ñëw ci dereti bi moo ko dereti mbërëg ñoo bokk ay àtte bokk la ñuy bañ waaye nag ab diir lañu wuutee ci wasin mooy jigéen ji bu amee li koy waral mooy am doom moo koy waral ji bu amee doom te moom deret ja mooy ab àtteem jigéen ñi lañu wattandiku naan amaguma 40 jours loolu wérul
am daal deret ji génn ci yow jàppale deret ji mooy sa àtte fu deret ji yem taxawee rek jàppale foofu nga war a taxaw dem sangu te jaamu yàlla waaye deret ji arrêté bu yàgg nga kon naan amuguma 40 jours loolu njuumte la waaw te sax da nga am doom rek yëggut deret ji arrêté jeex na foofa la yem kon takk ci benn fan wala ñaar wala ñett wala nangam mën naa am sax du mat aw fan benn fan mën naa am ñaari fan mën naa am nag deret ji continuer dem di continuer ba mat juróom benn fukki fan kooku faram bu ko weesoo rek dañuy jàpp ne la ca tege feebar la ndax dañ koy àtte jor ngeen feebar nag bu amee du tee da ngay sangu ji di julli doon deret ci feebar jaa ngay génn da ngay woor bu dee weeru koor bu fekkee mën nga ko jëkkëram mën na joteeg moom maanaam aramatut ci moom wallahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy sëriñ Alioune Ndiaye dëkk Touba sëriñ Alioune Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay digal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee jaa ngeen jëf.